everyone. Welcome back to my YouTube channel English Class TV to learn English with Mr. Ba. dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di English Class TV ngir jàng anglais jaree ko ci wolof ànd ci ak Mr. Ba. ba léegi comme ni ngeen ko gisee baat yi muy fans boy ci la ñuy continuer ak yéen gannaaw ba ñu jëlee ñaar si ñoom defoon ci benn vidéo boole woon ko ak liroon la lépp. waaye mën naa am nga tombe ci vidéo bi kon nañu ko liiraat lii nii balaa ñuy jëlaat yeneen ñaar yi nga xam ne moo ñu tax a jóg ci vidéo bi wala ci leçon bi. F mooy for buñ ko waxee ci anglais mooy ngir ci wolof. A mooy n mooy ak, n mooy nor mooy du, waaye F mooy sow mooy kon, B mooy bat mooy waaye, mooy o mooy wala ci anglais, waay bi mooy yet mooy ba tey. baat yooyu noonu la ñu mën a def pour nga comprendre ko am ci buntu xam lan lañ ci jublu ci wolof. bu ñu fàttalikoo ci leçon bi weesu ñaari la ñu jëloon muy n muy ak or muy tey nag dañuy jëlaat yeneen ñaar muy for di ngir ak bat di waaye. ñu leeral ko mu nekk leçon bu ama am solo bu jar a bàyyi xel surtout ci wàllu bi nga xam ne mooy for ci nan lañ koy jëfandikoo forme yi mu am bu àndee wala verbe. ok lu jiitu ci ñiy wax lan moo tax ñu naan for dañuy wax nan lañ koy former njëkk lan lay ànd ak lu koy jiitu ak lu ci topp ci forme bi muy am. dañuy am for boo xam ne plus noun mën nañ koo am muy for boo xam ne tur moo ci topp wala lépp loo xam ne day wuutu tur muy personal pronoun ba ci adjective. ci leeral loolu bu ma ne I bought it for you mooy yow laa ko jëndal, dama ko jënd ngir yow. for you dara dolekut ci you gi dara wàññeekut ci mais lan la for di wut day wax ne clause bi jiitu muy I bought it li topp ci for bi moo ko tax a jóg. bu duutoon ak you kon lii duma ko jënd mooy I bought it for you kon boo fi nekkul woon bu duutoon ak yow loolu duma ko jënd kon for bi lu lay jëriñ mooy day wane ne li topp ci ginnaaw li topp ci kawam li ko jiitu moo ko tax a jóg. ok I bought it for you boobu nañu ko dindi def fa Moodu ba xam dana am lu yàqu ci wax ñi déedéet I bought it for Moodu mooy Moodu laa ko jëndal. you boobu ak Moodu boobu nañu ko dindi def fa my family. exemple ma ne I bought it for my family mooy sama waa kër moo tax ma jënd ko. niki I bought this house for my mother gis nga dama jënd kër gi ngir sama yaay kon for my topp na ci ba léegi my mother bu du wutoon ak moom I bought the house ki du ñëw kon for li may communiquer mooy I bought the house for my mother moo tax ma jënd ko. loolu nag maanaam liñ fi jublu ci kanam lañ koy leeral mais fii liñ fi leeral liñ fi bëgg mu gën a leer ci yow mooy for gi ba ci may toppee dara dolekut ci may ci jëmm ji waaye dara wàññeekut ci. bu ñu demee ci beneen côté bi mooy for boo xam ne verbe moo ci topp bu waa nag nekkul ne for rek la am na yeneen moo yoo xamante ni donc bu fekkee ne verbe moo ci topp wala yeneen baat dafay jël ing taxul nag mu nekk ci temps continuous de déedéet noonu lay formé woo comme ma ne I come here for working dama ñëw fii rek ngir liggéey maanaam I am not here for roaming de ñëw ma fi ngir taxawaalu de I come here for working mooy dama ñëw ngir liggéey. loolu mooy ci niñ koy formé ci li ci topp donc li mu jiitu nag loolu daanaka du am solo ndax moom for bi taxul koo jóg. ok ci anam yi nga xam ne mooy tax ñu jëfandikoo for ci anglais wala yi ëpp li gën a siiw liñ koy jëfandikoo. number 1 mooy for purpose, number 2 mooy for someone, number 3 mooy for duration donte ne am na yeneen. ok for purpose mooy lan lii moo tax ma koy def comme yére bi dama ko sol ngir feet gi wala blouse bi dama ko sol ngir jàng maanaam I wear my blouse for learning wala for school. I wear my blouse for school dama sol sama blouse waaye ngir école kon su ma génnee école bi wala bu ma demoon école duma ko sol. loolu mooy for purpose dinañ ci ñëw ci exemple aussi yu gën a leer. beneen for bi mooy for someone lii ni dama ko def ngir yow comme li ñu amoon ci exemple bi ci weesu I bought the house
wala this house for my mother mooy dama ko jënd ngir sama yaay donc kon bu duutoon nag my mother duma ko jënd. exemple bu jiitu ci for dañuy jël for propose lan moo tax ñuy def lii wala dañuy def lii ngir lan. I am going for some breakfast. I am going for some breakfast. Maanaam maa ngi dem ngir ndekki. Maa ngi dem. I am going. Maa ngi dem. Why are you going? Lan moo tax ngay dem? Wala lan ngay wuti? I am going. I'm not going for working. Demuma ngir liggéey de. I am not going to the school. Demuma école de. But I'm going for some breakfast kon propose li tax may dem mooy some breakfast li mu tegle mooy I am going gu njëkk gi bu dul woon ak some breakfast loolu du am loolu la ñuy for di communiquer ne kon li jiitu li mujj moo ko tax a jóg I'm going for some breakfast. bu ñu amante beneen exemple ci for bi nga xam ne mooy for someone moom moo gën a yaatu wala moom la ñuy gën a dégg comme I bought this present for you in your birthday mooy cadeau bi de maa la ko jëndal lan moo tax ma jëndal la ko mooy ngir sa anniversaire ngir sa bisub juddu I bought this present for you kon bu dul doon ak yow duma ko jënd ci ban événement moo tax ma jënd ko nag in your birthday li mu tegtale mooy I bought this present bu dul woon ak you du am kon loolu mooy dama ko def ngir yow. Example ci for duration bu ma ne I usually take rest for 1 hour wala for an hour mooy damay faral di noppalu benn waxtu rek comme saa su nekk rek benn waxtu laa am ngir noppalu I usually take rest for 1 hour léegi usually nag adverbe la bu la neexee nga dindi ko lan moo fa nekkoon mooy I take rest for 1 hour. donc foo boobu li muy tegtale mooy ci duration bi li may faral di noppalu benn heure la. beneen bi mujj nag moom moo gën a neex wala moo gën a neex dégg wala moo gën a yomb comprendre mooy baat mooy waaye comme ni nga ko xamee dafay dugg ci ñaari phrase seen diggante li muy tegtale mooy li jiitu de nii lañ bëggoon mu amee waaye malheureusement ànd ak loolu yëpp nii la amee. exemple da nga dugg ci restaurant bi wax demande benn plat pour ñu jox la ko ñu indil la beneen ngay gàntu wala ngay wax loo xam ne dina xamloo ki la jox ne boo xawoon bii danga naan ko I like it mooy bëgg naa ko ba pare but mooy tegtale am na doute ci like bi wala am na leneen lu mu gënoon a bëgg I like it mooy bëgg naa ko but it's not what I ordered bëgg naa ko de waaye nekkul li ma laajoon I like this rice and fish bëgg naa ceebu jën but it's not what I ordered waaye nekkul li ma laajoon gis nga kon it's not what I ordered clause bu mat la ndax loolu boo ko waxee dinañ ko comprendre waaye I like eating clause bu mat la boo ko waxee dinañ ko comprendre man independent clause la ñu léegi nag ñoom ñaar ñëpp kon wér na yi ñoo bokk règle yoo xamante ne la ñuy dox ci biir anglais ci english grammar bi mais ci raison maanaam ci warteef ak bëgg-bëgg li leen wuutale mooy bii am nga ko waaye bële nga gënoon a bëgg liy dox ci diggante bi ba ñu xam ne bii conséquence la am ndax bokkul bi ñu laajoon terewul ne wér na ci english grammar bi waaye du wér ci ki nga xam ne moom mu la jëf ji tàbbi donc bii nag moom la ñu bëggoon li koy communiquer wala li ñu koy waxal mooy baat mooy dox ci diggante bi comme I need money I want to buy many things bëgg naa xaalis bëgg naa jënd lu bari but I have no job waaye amuma liggéey kon I have no job clause bu mat la I need money clause bu mat la amuñ benn problème ci English grammar ñoo bokk même règle yu wér mais lii problème bi ci raison ci gis-gis ak ci bëgg-bëgg ci man mi nga xam ne maa koy wax problème bi li koy signaler mooy baat mooy tegtale ne ñaari wér nañu ci English grammar waaye conséquence bi mooy contract bi mooy bii taxutoon ñooy jóg mooy I need money bëgg naa xaalis but I have no job waaye amuma liggéey donc kon baat loolu lay tegtale moom moo tax ma la doo wax na la moom moo gën a neex a leeral
est-ce que yaa ngi bàyyi xel lenn junj naa la foofu tudd la li nga xam ne mooy clause leçon bi ci topp nag kon dinañu gën a xóot gën a leeral lan mooy clause ci yoon bu gën a yomb surtout balaa ñuy àgg ci if clause ak lépp loo xam ne aju na si muy loo xam ne dañuy jàpp ne problème la te fekk mooy li gën a yomb ci anglais pour nga comprendre ko ndax leeral rek la laaj incha allah dinañu def lépp lu ñu mën ba gën a yomb ci yow wala gën a yomb ci yéen. fii la ñuy yem ci leçon bi ok di la fàttali bu fekkee abonné ko ci seen YouTube bi mën nga abonné ci English Class TV bi niki noonu boo bëggee jàng GoForEnglish bi ñu ngi lay invité ci English books in Wolof nga mën ko fa jàngee waaye nag ci English speaking bi tim bul fàtte ne seen cours TV dinañ am leçon yoo xam ne dina fa daw thank you so much bye.